xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. honorable député Amadou Ba démb daan nañ koy woowoon ci cybercriminalité moom mi di Amadou Ba bañ ko woowee ci cybersécurité daal di koy diglu ginnaaw ba daan nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ci këram. moom mi kon ci locaux yu division spéciale de cybersécurité député bi daan nañ koy convoqué woon mercredi bi ba 10h jotee moom Amadou Ba mii nag ci ay kàddu yoo xam ni weccoo woon na ko ak coordinateur bii di Badara Gadiaga ca télévision bu Futurs Médias di TFM ci loolu ci lañ weccoo ay kàddu ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa amante woon ak yoon ci mbirum Adji Sarr loolu yi Amadou Ba nag daan nay am nu mu interprété mbir ma di mbirum corruption à la jeunesse daal ci indi ay leeral waaye tamit ginnaaw ba Badara Gadiaga daal di répliqué daal di sax waxaat loolu yi gën cee xóotal wala gën cee yaatal. ci loolee kon loolu juróon na coow ba ñoom ñaar ñu daal leen ci woo ca yoon déglu leen di leen ci dikkaat sax ci ak gën a yaatal. démb président de la république ma nga woon ci États-Unis doon jàkkaarloo ak président bu réew moomay di Donald Trump moo tax daal muy xam ne ni maa ngi sant bu baax a baax président Donald Trump ngir woo gi nga xam ni woo na ma ko waaye nag daal ak dalal gu am solo gi ma dalal ca Maison Blanche waaye nag daal la mu wax ni suñuy waxtaan nekk na waxtaan wu am solo lool waaye tamit daan ni tijji ab buntu ci maanaam partenariat gu bees waaye tamit gu dëgër lool waaye tamit gu am solo ci diggante Sénégal ak réewum États-Unis waaye nag daal mu ni yàlla na yàlla defal jàmm sunu ñaari réew yooyu. dañuy delluwaat ci mbirum Badara Gadiaga Pape Malick Ndour di wane ak jàppalem ci Badara Gadiaga mi ñu convoqué woon injustement ci DSC maanaam kon mu ñu woo woon ci lu jaarul yoon ca direction générale de cybersécurité moom mi wala sax cybercriminalité ci ab post bu mu defoon ci mercredi bi 9 juillet Pape Malick Ndour daal nay wax ak jàppalem ci Badara Gadiaga mi ñu convoqué ci division spéciale de cybersécurité muy xam ne nag daal moom mi ngi wane ak jàppalem ci seen frère bii di Badara Gadiaga ñu daal di koy convoqué ci division spéciale de cybersécurité ginnaaw bi nga xamee ni dafa jël rek ab analyse boo xam ne nag dañ ko interprété mu daal di koy def avec idée yoo xam nag daal daan nay exprimer li nga xam ne maanaam sax wala sax ko jege régime bi daal di jël benn mbir daal koy interprété daal ci wax ci loolu yi rek la Badara Gadiaga daal di tontu mu ni daal kon dañ ko woo injustement waaye nag daal ba tey muy wax ni délit bi nga xam ni moom la def mooy rek daal di teel a comprendre li nga xam ni moom la keneen ki bëggoon wax te mu nekkoon lu fulu moom Pape Malick Ndour mi nag daal mi ngi xam ne ni jàppale Badara Gadiaga mooy nag bañ li nga xam ni moo di ragal waaye bañ noppi gi nga xam ni dañu koy forcer ak bañ sax criminalisation bi nga xam ni ñu ngi koy criminaliser opinion nit ñi ba tey daal muy xam ni ba tey loolu yi ñun xam nañ bu baax a baax stratégie bi nga xam ni ñoom lañ am jamono ji ñoom waa Pastef di commencé nag daal di saaga nit ñi di provoquer bu ñu riposté nag daal ñu daal di dem commencé di victimiser wu commencé di yuuxu di def sax li ñuy wax répression waaye nag jamono bii moom du jàll benn yoon ba tey moom mii daan nay démb teewoon fële ca cybercriminalité ginnaaw bi nga xamee ni Badara Gadiaga bu nga fa woon moom mii di Pape Malick Ndour daan nay ñëwoon ak yeneen kilifa yu bari ci ñëw googu nga xam ne ñëwoon na ko sax daan na ci yëkkatiwaat ay kàddu gën a leeral boobu la mbir ki nga xam ni moo di Mame Mactar Gueye Jamra daan na yeewoon yëkkati ay kàddu ci boobu la bërëb daal di xam ne ni ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga ñoo nekkandoo woon ca CICES sama donga la kon nag jaadu na bu ñu woowee sa donga nga daal di ñëw daal di teew waaye ba tey mu bàyyiloo régime bi bu baax a baax ci convocation yi nga xam ni dañu koy def parfois te duñ ko teg fenn nee na daal nañu gën a bàyyi xel kon yeneen mbir yoo xam ni moo gën a nekk urgent te am na tamit yeneen ñu war a woo muy bandi yeeg agresseurs yeeg ñu nekk ci biti di def ñaawteef waaye waruñu woon woo kon benn yoon ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga ci loolu honorable député Thierno Alassane Sall daan na fay teewoon yëkkati ay kàddoom daal di jàpp ni injustice la ñu jël teg ko ci kaw Badara Gadiaga moo tax mu ngi woo l'état du Sénégal ngir nag ñu daal di gën a bàyyiwaat xel li ñuy def bu baax a baax waaw ñu daal di dellu ginnaaw ci may leen mbir Pape Djibril Fall daal di koy féelu ci yooyu lay kàddu moom tamit daal di àddu ci boobu la mbir daal di xam ne nag daal ñii ay totalitariste lañ waaye nag nekk ñu rek ñoo xam ne ay démocrate lañ muy Sonko ak Jomaay moo tax daal kon démb daal nay àddu ci mbirum Badara Gadiaga mi jàpp ne nag daal injustice rek la ñu jël teg ko jàpp ne tamit ab homme politique la ba jàpp ne boog ab chroniqueur la boo xam ni dañ ko bëgg a noppiloo rek bëgg a teg gémmiñam ci loolu ki nga xam ni
moo di Thierno Bocoum moom tamit daan na ci àddu daal di xamle lu nu mel xamle ne nag daal Badara Gadiaga kon dañ ko war a bàyyi ci nu mu gën a gaawee convocation bi sax mu jàpp ne daal teguwul woon benn yoon ci yoon ci loolu yi Moundiaye Cissé bu société civile ma nga fa woon daal dina yëkkati ay kàddu wane ak jàppaleem ci ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga Mame Gor Diazaka ma nga fa woon ak ay nit yu baree bare ku ci mel ni Bouba Ndour ak ñu bari ñoo xam ni démb daan nañ leen di gis ñu daal di teewoon ci boobule bërëb ngir wane seen jàppale ci ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga moo xam mu doon des hommes politiques des chroniqueurs wala sax mu doon ñoo xam ni ay influenceurs lañ donc daal ay nit yu bari moom ñaa ngi woon démb ca boobule bërëb ay ancien ministre ku ci mel ni Omar Sow Pape Malick Ndour ak ñu bari ñoo xam ne ñëw nañ daal di yëkkati ay kàddu daal di xam ne nag daal ñu ngi jàppale Badara Gadiaga bu baax a baax keneen ki ci àddu ci boobule mbir di Talla Sylla moom mii nag daal mi ngi wax daan ni askan wu noppi bokkut ak nag askan woo xam ne daal dañoo tëj seen gimiñ loolu laa di xamle wala sax askan woo xam ni bëriwuñu wax bokkut ak askan woo xam ni daal dañoo noppi rek mel ni ko yëgul la xew muy nag daal Sénégal ab nation la boo xam ni dañ koo taxawal ci liberté de la justice mu ni régime Macky Sall bi fi nekkoon dañ koo sanctionné ginnaaw bi nga xamee nag daal bilan immatériel am baaxul maam lu jëm ci wàllum justice ak yu ni mel loolu la Talla Sylla daal déclaré moom mu ne ko ministre conseiller auprès de l'ex-président du parti auprès de l'ex-président moom mi nekk président du parti Jëf Jël moom mi rek daal ba tey mi nga xam ne ni sénégalais yi dañoo jox importance bu baax a baax li nga xam ni moo di seen liberté ak justice mi ngi mettre en garde bu baax a baax di xam leen nag daal bu leen jaawale peuple bu silencieux ak peuple boo xam ne daal c'est un peuple qui se tait moom mi nekkoon maire bu Thiès Talla Sylla daan ne fàttali ni Sénégal nekkul ni rek 2014 la judd waaye nag ñoom ñooy ñetteelu alternance démocratique ginnaaw ab combat boo xam ni dañ koo def jaarale ko ci ay sacrifice des générations entières mu ne nag daal jàkkaarloo ak li nga xam ni moo du mbirum adversité yu gënoon a garaaw loolu wala sax yu gënoon a mag sur le plan personnel Talla Sylla daan nay wax nag daal interpellé woon nañ ko arrêté ko emprisonné ko mu nekkoon victime ci sax ñu jéemoon a faat bakkanam ci ay yoon yu bëree bëri waaye teewul mu daal di taxaw rek daal di continuer di amal boobu leen xeex mu nekk nag xeex boo xam ni xeex la bu ko ñoroon lool waaye rek daal moom mi kon Talla Sylla mi ngi ñax mi ngi moom mi Talla Sylla mi ngi dàngaaf kon bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñoo yor réew mi jamono ji mise en demeure bi ñu def TFM Moundiaye Cissé moom mi daan na ci àddu daal di dénoncer lu mu jàpp ni ab mesure excessive la et partiale loolu laa di xamle moom secrétaire général de l'ONG 3D Moundiaye Cissé daan na exprimer daal di wax ay préoccupations yi nga xam ne am na ko ci décision wala dogal bi nga xam ne conseil national de régulation de l'audiovisuel daan na koy jël daal di nag def am mise en demeure boo xam ne daf ko yónnee télévision bu Futurs Médias ci am message boo xam ni daan nañ koy fësal talaata ci X muy Twitter daan nañ dénoncé daal ab mesure wala ab dogal boo xam ne bu excessif la waaye tamit bu partial la ñu daal di koy jël mu nekk nag loo xam ni amul benn yoon rek ak maandu maanaam muy mën neutralité ba institution yi war a am institution yi nga xam ne sax ñoom ñoo war a régulariser li nga xam ni moo di médias yi ci ab contexte politique bu tàng lool ba tey Cissé moom mi daan nay critiquer bu baax a baax convocation bi ñu def ci chroniqueur bii di Badara Gadiaga ak journaliste bii di Madiambal Diagne mu jàpp ne loolu lii discriminatoire la waaye ba tey muy woote ci ab traitement boo xam ne équitable lay doon ci acteur médiatique yi waaye teg di wax CNRA ñu daal di jouer nag ab rôle boo xam ni dañoo war a nekk arbitre impartial daal di garantie liberté d'expression ak l'accès à l'information pluraliste et un débat politique équilibré ba tey ci moom leen mbir daanaka dañuy dem ci Sédhiou lu toll ci juróom-benn fukki xale ak juróom-ñaar yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo am li ñuy wax VIH maanaam Sida directeur régional de la santé le docteur Yeri Camara daan nay révélé altane ka juróom-benn fukki xale ak juróom-ñaar ñoom ñi ñëpp nag daal dañoo am li ñuy wax VIH Sida ci région bu Sédhiou ñoom ñi mu daan nekk nag ab coût bu élevé lool ci seen prise en charge médicale nag xale yooyu dañuy dund parfois ci maanaam ay précarité sociale yu metti lool ci lancement bi ñu doon def mu nekk ab projet Emprise 4 daal di nekk nag pour renforcer jël gi nga xam ne dañ koy jël en charge sociale des enfants et adolescents ñuy dund ak VIH moom docteur Camara nag daan nay xamle ab soulagement boo xam ne daan nay am ne nag daal nous ne pouvons que nous soulager de pouvoir les partenaires cibler la région médicale du Sédhiou
En ces temps de raréfaction des ressources, nous espérons que ce projet améliorera sensiblement la santé des enfants par le renforcement de la prise en charge sanitaire et sociale loolu la daal di déclaré moom docteur di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.